Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. ñu ngi wax sànq ngay souligner li nga xam ne mooy moment bi gënoon difficile sa àddina muy moment dépression bi feebar bi et tout voilà moment boobu nu nga ko dundee ak sa famille. ouh là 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 moment bu triste. moment bu wéet. moment boo xam ne foogoon naa ni moom sama àdduna jeex na. ndeysaan. voilà parce que feebaroon naa aw ma woon benn soutien. ñëpp ma wanoon ginnaaw. ñëpp ñi ma bokkaloon xew bi ñëpp kenn nemmeeku ma voilà je me suis sentie toute seule man mi nga xam ne j'ai des millions d'abonnés je me suis sentie toute seule. sama yaay laa amoon ak quelques personnes ñu ma jege woon ci sama famille. samay tata ñoo ma jege woon vraiment yàlla du tëj palanteer tëj ay buntu. te yàlla boole na ma ak koo xam ne xam na fi ma jaar il me comprend te wan na ma vraiment ni que xëcc bu daggul dikk. wan na ma ni que wër nga depuis longtemps un homme généreux ku am yërmande te yàlla boole na ma ak moom parce que xoolu si man dara te jàppale dama ci lu bëri su ma demee tey ba am le sourire ba mën a reprendre samay liggéey parce que lii bëri na femme yu mu dal ñu aw fa décédé ñëw Nabou ci trop forte macha allah li nga traversé foog naa ni ku ko traversé woon jamono ji leneen la ñuy wax. lan mooy may Nabou force ba tout le temps obstacle bu mu romb rek dafay jugaat macha allah te bu ñëwaatee ak force lay ñëwee ak doole lay ñëwee. xam nga obstacle yi weesuwul nga jóge ci divorce ak monsieur Fall entreprise bi la ñëpp xamee woon tëj nga duggaat ci beneen sëy dépression fekk la fa divorce daal di lay fekk. dafa enchaîné wu c'est-à-dire que dama toog 3 ans yoo xam ne ay mettit ay nattu lépp tëj affaire yëpp tëj nga dem bu amatoo 1000 francs jëkkër bi la takk nga yaakaar moo la mën a suturaal dem abandonné la ci feebar nga wéet ak sa yaay ñu nga doon jàppale ñëpp koo ci woo mu ne la dafa dof koo wax mu ne la dafa dof na foo tourné di dégg dafa dof affaire bi metti ma mais dama jël lépp bàyyi ko suñu loxo suñu borom. te suñu borom leeral na mbiri ci ba ngeen ma yéen waa. Diaspora 221 ba ngeen ma fekkee sama centre commercial. kon loolu dafa nekk loo xam ne dafa nekk une force pour moi parce que dama jël lépp bàyyi ko suñu loxo suñu borom. voilà sama gëm yàlla rek moo ma indiwaat fii. macha allah waaw sama gëm yàlla rek moo ma indiwaat. yal na yàlla yokk gëm-gëm bi. Nabou ak Farmata Ndiaye Fouta Tampi derby la. guerre la ndax ñun bu yàggul dara gis nañ mu émission. wax la ci Keteme. te ñu xam nañu ko Nabou du ne kenn bàyyi naa la ak yàlla. li tax Nabou def pause boobu def tekk te répondre ci loolu. non xam nga tata Fatoumata Fouta Ndiaye Tampi sama moromu yaay la benn. kon kooku xeex ak moom day metti du metti ndax niñ naan mag buy xuloog xale di nga dégg njaajat njaay ñu gis ko mu nekk ci APR nee na yooyu yaay am na lu mu fa représenté wëlbatiku di génn di saraxu waa Pastef ñu fayal ko location comme kooku li ngay jàngat ci moom mooy koo xam ne amul fu mu wéeru amul fu mu jëm parce que mënoo xas waa Pastef bu pare ñu ketal la fayal la man bu may ket dama dem ket ci APR waa APR ndax ci laa bokk di saaga dafa saaga il a insulté la maman de Ousmane Sonko ses parents jaafu ñaaw bu pare dem ñooñu mu doon xas di saaga ñu fayal ko location kon kooku tey bu taxawee di ma saaga ma li ma mën a def rek mooy fàttaliku ni que moom tolloogul foo xam ne war na bàyyi àddinaam ak yàlla na dem liggéeyi ndax lii muy def nii amul sens y a 2 jours ba xam nga saaga na ma fi génn na waxal na ma lu nekk saaga na sama yaay yooyu yëpp mais xam nga tey ku saaga sama waajur bu jigéen ne sama yaay du nit ku baax boo ma fekkee fi ma toog nga fekk moom doomam moom ku baax la mais ani doomam moom actuellement mais mi ngi ci appartement yi di wër pas plus tard que am na benn coow bu amoon cité Mixa ba ñu cité doomu Fatoumata Fouta Ndiaye Tampi bi ci ay appartement Mixa di freiné ay chicha est-ce que yéen da ngeen maa fekk man doom nit ku bon ki ci appartement Mixa dañ ma fekk sama centre commercial boo si géexoo yaa parce que 10 employés fii ma war leen a fay te le 31 du mois dama leen a war a fay donc ki ne moom moo baax yaayam moo baax juddoom moo baax doomam mi ngi taxawaalu moom ci boppam mi ngi koy ketal location
il y a 2 jours Fatoumata Ndiaye génnaat na ci wax ci réseaux sociaux yi si ne nekk dafa amaat problème location que finalement dafay dellu Fouta. gis naa sax nga ne da nga ko bëgg abal benn appartement bu yaru woon. non dañuy yëg après ma wan leen appartement yi bu yaru woon wallaahi ma jox ko mu dëkk à vie ba heure bu muy pare moom pour dem moom bu ma woowoon ne ma Nabou maa ngi jéggalu ci lépp lu ma la def jàppale ma barki Seydina Mohamed ma jox ko mu dëkk wallaahi lazim parce que àdduna du dara lii dañ ko fiy bàyyi mais Fatoumata moo nekk koo xam ne dafa bëgg dabu moo tax ma ne la sànq sama biir wax àdduna am na fooy dem da ngay tegg sa tànk bu la yàlla mayee tur am na lu mu la may boo ko toppee rek da ngay mujj am 48 ans mais comme Fatoumata di wër si réseaux sociaux yi di ket man ket googu laay bañal moo tax fi mu ne nii ma bëgg teg lépp muuru topp sama borom kër randu nekk ci suuf bàyyi réseau yi ak coow tout le temps Nabou ak Tické law bi fii Nabou lu tax tout le temps Nabou daaj ak coow ak ay jigéen non vraiment man amoon problème ak kenn honnêtement amoon problème ak kenn man sama problème daal Fatoumata Fouta Tampi la waaw maa ngi moom daal ñoo am problème mais le reste honnêtement je suis pas dedans comme li may wax rek tout le temps nit ki boo ñëwul passé ak moom sax 1 heure de temps doo xam li ma toog fii yëpp di xaar sama caméraman yi biñ ñëwee léegi loolu laa leen wax dañoo egsi rek toog dégg la ngay wax may leen ku baax la parce que man xaw ma la maa ngi lay doog a gis li tax ma am fitti wax la ku baax la mooy du alal boo yëkkati mayu ma ko wala du dama ñëw nga toog di wax ak man mais dama gis nooy traité sa employé ngeen mel comme famille nga jël ay xale jigéen ñi ndaw ñu lay liggéeyal mais li ngeen toog yëpp nopp amul kubéer maa ngi la dégg nga leen di conseiller demal nga renforcer li nga xam jàng bi nga doon def defal nii pour am xaalis liggéeyal nii pour yor sa yaay woo sa yaay nga dëkk ak moom sa complicité ak sa employé lan la parce que nopp amul kubéer li ngeen doon wax dégg naa ko donc ñii moom duñu samay employé déjà maa ngi nuyu Marie Meng mi nekk sama taaw di nuyu vraiment Diarra ñoom Anta ñoom xam nga nu mu tudd Aïssatou Maria vraiment ñii samay rakk lañ voilà man su ma amee lu ma metti si ñoom laay ñëw confier wu su ma bëggee waxtaan si ñoom laay ñëw parce que yàlla ma boole ak ñoom ñu nekk ay xale ma mënoon leen a dugal ci lu bon mënoon leen a may ay góor may leen ay far mais dama leen a woo ci liggéey wan leen ni àdduna loo amal sa bopp moo gën lu la nit may voilà donc ñii moom samay rakk lañ vraiment c'est une partie de c'est ma famille quoi je vais dire macha allah yàlla na complicité bi yokku comme ni ma koy wax xam nga sànq bi ngeen di wax sax doo bàyyi woo xel sax que ni man maa ngi dégg li ngeen di wax donc nit ki lu mu gis loolu lay seede yal na yàlla jubóole ak moom di la may tout le temps aussi loolu leen mën a fay par weer parce que dañ laa yaakaar Nabou Dash lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo toogoon di la seetaan si Diaspora 221 macha allah kontaan na maa ngi leen wax nag ñu waajal appel bi mariage appel bi ñu waajal appel bi. ñu waajal appel bi. appel laayee nii. appel laayee nii. loolu annonce la. waaw yàlla baax na. monsieur laayee nii lii lan la. yàlla baax na nañu waajal daal appel bi incha allah. kon daal ak boo daay laay nañ ko waajal. appel bi nañ ko waajal. incha allah le 10 laay Mactar. damay bëgg lii ba tey Nabou balaa ma tàggatoo ak yow damay ñëw ci problème yi nga xam moo fi am tout récemment muy sa diggante ak oustaz yi ak waa Jamra ñu gis ngeen amoon fi benn problème bu ndaw yow nga nekkoon di défendre li nga xam ne mooy talibé yi parce que tout le temps dañuy gis Nabou ak talibé yi dañuy gis Nabou ci social wala dañuy dégg Nabou ci social nga am ak problème ñi nga xam ne ñooy sëriñu daara ak yooyu ñu gisaat ne ñoom retiré nañ seen plainte seen jàmm dellu si seen diggante la moo waral loolu waaw nag gis nga sama diggante ak sëriñu daara yi dara warul woon ko peut-être loo xam ne voilà communication la boo xam ne jàpp nañ ni que dama généraliser ñëpp te man dama wax ñi nga xam ne dañuy sàkku xale yi ci daara yi donc mu nekkoon wax joo xam ne vraiment bëri woon na bruit bëri woon na ampleur ba ñenn ñiy jug sax xam nga def seen plainte lu mat jot naa lu mat parce que 14 plaintes waaw loo xam ne man c'est le record des plaintes 14 plaintes def nañ ma ko jox nañ ma ko man ci diffamation ci insulte dans la religion musulmane maanaam voilà ay sujets yu graaw lañ ma doon toppee mais nag liñ naan looy dugg rek te dëggu tax yàlla dana la defaral sutura man xale yi ñoo taxoon may wax parce que tey man taalibe yooyu may défendre mënuñ ma jëndal dara ci boutique bi duñ samay client maanaam amuñu leen loo xam ne mën nañ ma ko apporter. yow léegi sax tout le temps sa live dañuy ñëw Nabou lii laa bëgg di la imposer jox ma lii jox ma 2000 jox ma ñoom taalibe yi ak man maanaam duñu xëy te duñu ñëw fii peut-être da nga yéex a ñëw mais amul jour bu ñuy xëy te duñu ñëw fii dañ ko def moment lieu boo xam ne
bu ñu xiifee dañ fiy jaar genre escale la. bu ñu xiifee jaar fii bu ñu maree jaar fii bu ñu xiifee en fait matin midi soir dañuy ñëw ñoom daal bu ñu doxee ba xiif ñëw fi te bu ñu fi ñëwee dañu fekk tout le temps seen añ ma tegal leen seen sarax wala seen pain chocolat voilà. donc loolu c'est man dama bëgg xale. te bëgguma aussi ku ñuy néewal doole. parce que man dañ ma yàgg néewal doole. donc damay xam néewal doole dafa métti. xam nga ku ñu néewal doole après day nekk justicier day mujj di défendre ñuy néewal. dañ ma néewal doole man. dañ ma néewal doole tout le temps. mais yàlla daf ma teg loxo. kon man à mon tour je dois aussi défendre ñi ñuy néewal doole. voilà nag waa Jamra Mame Matar Gueye mu nekk président Jamra mu nekk nit koo xam nit ku baax la. vraiment Pawlish Mbaye woo na ma. donc mi ngi nekkoon voyage bi daf ma woo ay 6 heures du matin moo ma yee sax ne ma naaw Mame Matar Gueye waxtaan ak moom parce que nit ku baax la. parce que boobu dafa bokk ci maamu Jamra. donc moom Pawlish bokk na si ñi apaiser coow mi te gis nga tey Pawlish boo ko gisee da nga naan kii amul xel ak kii. mais tey mënoon naa am problème bu ëpp loolu mais tey da nga gis ku mel ni Pawlish daf ci jàpp keneen ak keneen dañ ci jàpp. parce que xam nañ ni que man juguma pour saaga leen juguma pour voilà dama doon jóge pour défendre talibé yi amaana nag am na ñenn ñoo xam ne dañ leen jël généraliser ko mais man néanmoins génn naa ne wax naa ne ñii di sàkku xale yi laay waxal. donc voilà mu nekk loo xam ne vraiment nekkoon na un moment dur. jot naa ci ay menaces sama oto bi yàq nañ ko. ñëw ah bon sa oto dañ ko yàq. sama oto dañ ko saccagé. waaw dañ ko saccagé dañoo. sa buntu kër. waaw dañoo ñëw fekk sama oto toj pneu yi yàq kii faar yi dagg frein yi j'ai failli faire un grave accident heureusement que sama chauffeur mooy yor oto bi tout le temps. nekk mu nekk loo xam ne dafa ma métti surtout ba ma xëyee gis ay bopp muus man en fait je me suis dit attends dëkk bi dafa am loo xam ne boo koy wax. duñ non dañ lay bëgg en fait défendre ay taalibe ñoom ñuy défendre diine gi man ak ñoom war nañ mën a liggéey. parce que ñii di yàq buñ leen gisee bu remarqué leen gën leen a génne. moo gën ñoom ñu xam ne am na ñuy yàq te ñu bañ ko dénoncé loolu warul woon am problème sama diggante ak ñoom. dëgg la da nga ba ay voilà ba ay bokk li ngeen di xeex sax. voilà ba ay menaces di am xam nga. voilà nag du ñëpp ñoom ma menacé mais ay ñenn ñoo xam ne vraiment man yaakaar naa ne ñoom du ñu ay nitu diine parce que menace moom war na yem ci téléphone sax c'est pas normal mais quant à dem ba bëgg yàq oto nit ki non ça c'est voilà. waaw là c'est abusé foog naa ni li nga doon kaas ak ñoom yéen ñëpp bokk li ngeen di xeex. parce que ñoom tamit sëriñu daara yi liy jëmale daara kanam la ñuy liggéey la ñuy kaas. yow aussi liy jëmale daara kanam ci loolu nga doon dox. pour ñi nga xam ne am nañu foo dem rek am nañu baax am nañu bon. ñooñu nga doon waxal di la bàyyi rek nga wax li nga xam ne rek mooy sa dégg ok voilà gis nga fii dama ñëw fekk ñu peeral sama 4 pneu yëpp gis nga saccage oto bi dama tiit parce que dañoo dagg fii li ci biir fii yi di lang ma vidéo ko yónnee ko sama mécanicien si la ma ne non bul taal oto bi si la ma ne carrément bul taal oto bi gis nga teggi arcade yëpp xoolal li jaru ko woon voilà xam da ngay dem ba xam ni que dëkk bi dafa am ay intimidation bañ xamee ni que man peut-être am na un moment donné xawoon nañ ma déstabiliser mais après dama revenir at ni fi yàlla moo fi nekk. voilà donc voilà. mën na nekk ñoom comme mën na nekk bañ ngeen nekk ñoom sax ndax ku nekk am na ñoo xam sax dañuy profité ci ay situation yoo xam ne am na benn problème bu amoon sax entre temps ba Mame Matar def na benn plainte pour extorsion de fonds. am na ay ñu ma woo mbubboo Jamra mbubboo Matar Sarr ba waaw mbubboo Matar Gueye di woo samay nit ñu ne ni envoyé xaalis lu toll ni 1 million si Matar Gueye Jamra porté na plainte ba def na point de presse ci loolu ñi may woo ne ma man la Matar Jamra dañoo soxla xaalis ba ñoom seen bopp ba man maa envoyé imam Diagne Mouhamed Imam Diagne man maa ko envoyé affaire yi moom mu daal di ko yónnee Matar si lañ def seen plainte ñoom contre waajoo yi di def loolu parce que kooku day mbubboo Jamra te du Jamra ni ngi nii donc léegi bu mu tayee lu bon dañ koy xeex gis nga kii di ko envoyé message yi naroon na ko dugal si erreur boo xamante ni du xam fan la ko lijjante na yóbbu lépp de cybercriminalité ñu xam kii di mbubboo Matar Sarr mooy kan nga def loolu. ok waaw gis nga man maa mujj transféré vocal yi yëpp Imam Diagne jox ko Matar def plainte parce que ñoom dañoo bëggoon profiter ci situation bi
takkal saltel Jamra te loolu mënul nekk. te man su ma nekkoon aussi ku amul intention bu baax mënoon naa ànd ak ñoom. après kii ko mais man dama nekk koo xam ne bu ma amee problème sax damay nangu ni man maa am problème mais du ma nangu sama problème di ci dugal keneen. moo tax ma génn ma jox leen ko ñoom ñu def plainte bi fële sama plainte bi jaar man aussi ba kii. waaw voilà bañ comprendre. macha allah foog naa ni waxtaan bi am na solo loolu yéen ñi nga xam yéen a toogoon seetaan Diaspora 221 nee naa leen saa su nekk nii lay demee képp ku leen bëgg ñu invité ko rek boo leen ko bindee ci commentaire yi dañuy dem jëli ji ko Nabou Dash waxtaan bi neex na te aussi ubbeeku na ñu ngi lay jaajëfal bu baax bàyyi la nga tàggatoo ñi nga xam ñoo toogoon di la saytaan. voilà donc maa ngi remercier sénégalais yëpp di leen wax ni que gis naa seen soutien gis naa fiñ ma teg. gis naa waaw bëgg voilà gis naa fiñ ma teg gis naa seen bëggeel ci man ba ma amee problème vidéo yi fu nekk même ñi nga xam ne sax dégguma ak ñoom défendre nañ ma wax nañ lu baax ci man jël nañ part te bu leen neexoon duñ ko def tey jël sa vidéo wane sa kanam wax sa position risque la situation boo xam demoon na ba ay 14 plainte ci am mais ñu ma bëgg lañ sénégalais yi dañ ma bëgg des fois xam nga nañ naan mbaam wékk na doomam mais taxu mu bañ ko waaw des fois dañuy critiquer ma ak ñoom mais bañuñu ma bëgg nañ ma te aussi dañ ma miin voilà di leen ñaanal nag jàmm yàlla def élection yi ñu jëm yaa def si jàmm dëkk bi bañ a yëngu que le meilleur gagne l'essentiel ñun lu ñu ñor rek voilà man moom vraiment damay xaar Ousmane Sonko man damay xaar waaw man patriote la voilà daf ma dab dama dem ba adhéré ci idéologie dama dem ba comprendre Diomaye mi mu imposé moom nag imposé nañu Diomaye mais man moom damay xaar le dernier mot lui revient xale nee na Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye waaw loolu xale yoo xam mais man Sonko man je suis derrière Sonko voilà xam nga damay bañ a moom ngay déglu daal voilà moom bu nee Diomaye nañu dem si Diomaye voilà man moom je suis patriote voilà dama d'accord naa ci idéologie wu Sonko et beaucoup de choses doivent changer on en a marre de la répétition voilà voilà merci comme ça Fatoumata Fouta Ndiaye mën a ut liggéey voilà comme ni nga ko waxee saa su nekk nee naa leen nii rek lay demee tey Nabou Dash lañ amoon émission bi neex na loolu di la sant nag di la gërëm ak sa employé yi nga xam ñoo nekk ci kër gi sa rakk yi sax laay wax ñëw nañu accueil bi neex na macha allah ibbi nañu seen kanam di leen ñaanal li nga xam ne mooy centre commercial bi nekk ay centre commercial nga xam ne man asta fu ma tourné rek Dash na ma kaa jël li yow de am leen jàmm ba beneen incha allah. merci beaucoup. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et